الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين أشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة لرب العالمين خاتم النبيين وإمام المرسلين أسوة ذوي الإحسان وحبيب أهل الإيمان وخليل الرحمن السراج المنير والبصير النذير صاحب المقام المحمود والحوض المورود عليه أزكى الصلاة وأتم التسليم وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار. أما بعد أيها المسلمون فاعلموا أن محبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم من أركان الإيمان به وأن تقديم محبته على جميع الخلق من شروط الإيمان به الواجبة فلا يصح إيمان المرء حتى يحب رسول الله عليه الصلاة والسلام ولا يكمل إيمانه الواجب حتى يكون رسول الله عليه الصلاة والسلام أحب إليه من الناس أجمعين. قال سبحانه وتعالى قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وعن أنس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. ñi sant yàlla suñu boroom di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent boobu mu yebal ci mbindeef yi yépp ngir mu nekk layu yàlla ci ñoom muy ci tëj ci yonent yi nekk njiit itam ci ñi yàlla doon yebal di ki yàlla sant jaam yépp ñuy roy ci moom. yonent boobu képp ko am gëm yàlla sa xarit lay doon sa soppe lay doon ndax moom mooy soppeb yàlla suñu boroom mooy làmp bu leer ba di borom mbégte ma borom mbégle ma ci képp ku topp yoonam ak xuppe ba ci képp ku wàcc aw yoonam. yàlla jagleel na ko ëllëg yawmal qiyaam taxawaay bu ñépp di gërëm moom lañuy tuddee almaqaamul mahmud jagleel ko itam dex goo xam ne ku ca naan dootoo mar ba faaw. yàlla na yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom ak ci saxaabaam ak ñoñam ak mboolem ko topp ci seenu yiw ba yawmal qiyaam. gannaaw loolu mbokk jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla subhanahu wa taala ak ñu xam ne bëgg yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci biir gëm ko lay bokk ndax bu ñuy jàngalee gëm yonent bi dañu naan mooy nangu ne yàllaa ko yónni nangu sunnaam di ko jëfe ay santaaneem nga di ko def ay tereem itam nga bàyyi ko waaye ngir loolu mat fokk nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax koo bëggul doo def ay santaaneem
doo bàyyi itam ay tereem. jiital bëgg giñ ko bëgg itam ci mboolem bëgg ku dul moom ci wareef yi war jullit bu ci nekk ci la bokk. amul kenn ci ñun ngëm yàllaam di baax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa féete ci kaw lépp looy bëgg ak lu mu mën a doon. suñu borom subhaanahu wa taala artu na ñi nga xam ne dafa am leneen lu ñu gën a bëgg ci yàllaa ko yonentam. yàlla artu leen ne nañ moytoo tàbbi safara. mu ne su dee seen baay yi wala seen doom yi wala seen frère yi wala soxna yi wala njaboot gi wala alal ji ngeen di fàggu wala commerce mu ngeen ragal mu lamb wala ay kër yu rafet yu ngeen dëkkee bu dee benn ci yii moo leen gënal yàlla wala mu gënal leen ab yonentam wala mu gënal leen joxe seen bopp fi sabilillah borom bi mu tëkku nag ne kon xaar leen ba yàlla dikk ak mbiram. xaar leen ba yàlla dikk ak mbiram su boobaa da ngeen xam ne yàlla du jubal pexey koo xam ne dafa wàcc yoon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal boppam ne kenn ci yéen gëm yàllaam du baax mukk laa yuminu ahadukum ngëm yàlla kenn ci yéen du baax fekk gënalu ma ko ay waajuram gënal ko ay doomam gënal ko nit ñëpp. yonent bi alayhi salaatu wasalaam fokk mu gënal ñu lépp lu mu mën a doon. suñu baay yi ak lu ñu sonn sonn ci ñun ak suñu yaay yi suñu doom yi ak njaboot yi lu ñu neex neex ak lu ñu jege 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 doomu aadama yi ak place bu ñu la mën a féete yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa mu la féete kenn féetewu ko fa moo tax mu war a jiitu képp ku dul moom. Omar ibnu Xattaab ci ñàkk caaxaan ga bis dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko yonent bi ni ma la bëggee day yëg naa ne lu ne yaa ma ko gënal ba mu des sama bopp. ba ñàkkoon caaxaan nag li mu yëg rek lay wax lu ne yaa ma ko gënal ba mu des sama bopp. yonent bi nag Omar kon de sa ngëm yàlla dese naa dëgër sa ngëm yàlla dese naa dëgër ndax mënu leen a gëm yàlla gëm ab yonentam feeg gëna lu ma leen man seen bopp ak seen baay ak seen njaboot gépp. Omar daal di walbatikuwaat yar boppam tàggat boppam ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yëg ne fi mu nekk nii yonent bee ko gënal lépp lu mu mën a doon mu ne ko léegi day maa ngi yëg ne yaa ma gënal sax sama bopp. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko al aana yaa Omar sa ngëm yàllaa ngi soog a baax. mbokk jullit yi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ñépp a koy woote woo waaye ñu bari ci ñun seen woote woo bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam forme rekk la ak folklore. xëy na bokk na ca daayira yi sopp na bi xëy na bind na ca ginnaaw oto ba sopp na bi wala mu def ko ca dollu ba wala mu yor ko faneen wala waaye ñu xam ne bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu li ñuy wax noonu rek ci làmmiñ waaye dafa am ay jëf yu leer naññ ci nit ki yuy wane ne ku koy jëf li mu wax ne bëgg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg la ci moom. bu bokk ci yooyu lépp lu yonent bi bëgg da nga koo war a bëgg su dee bëgg gi nga bëgg yonent bi dëgg la ci yow lépp lu yonent bi bëgg rek da nga koo war a bëgg. bëgg yàlla suñu boroom bëgg téereem bii di alquranul karim mbëggeel bu tax nu raw ni ñuy manipuler suñu portable yi ñu koy manipuler téere borom bi subhanahu wa taala ci jàng ak settantal. benn waaye def ne buñ ma daan wax naan mag ñu baax ñi saa su ne ñi ngi doon sëgg ci alquran nee na góomu ko woon ba ci jamonoy portable laa ko gëm koo gis mi ngi sëgg ci portable am di tocc dana boobu laa gëm ne ni nit ñi di sëggee ci seen portable yi di tocc kon noone la saxaaba yi ñoom ak nit ñu baax ña doon sëggee ci seen kaamil ya di tocc bëgg itam waxi yàlla bëgg waxe yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay xadiisam bëgg sunnaam xër lool ci jàng ay doxalinam ak ay jaar-jaaram yi ñu tuddee samailu nabi alayhi salaatu wasalaam ay jikkoom yamu jikko woo woon ak melokaan yamu melo woo woon ñu di ko jàng ngir jikko woo ko
di jàng melokaan yi ngir melo woo noonu waaye doxalinam na mu daan soloo na mu daan doxee na mu daan waxee na mu daan toogee na mu daan jëflanteeg njabootam ay soxnaam ay doomam ay surgaam ay liggéeykatam loolu lépp ñu jàng ko ndax ñu mën ko cee roy ndax moom kat la yàlla joxoñ baaram nañu royal leen ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam borom bi wax na ci ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara allaha kathira borom bi nee na ku gëm ci yéen yàlla gëm na yawmal qiyaam dina ñëw te bokk ci tuddukati yàlla yi day def kan mu nekk royukaayam yonent muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk jullit yi waaye ñuy toppandoo ca moom suñu lépp niñ gëmee yàlla ñu koy toppandoo ca nam ko gëmee woon loolu nag dafay imposer jullit bi ci mu jàng lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu wax ne ñetti masala ngi nii loo gàtt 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 àlluwa ci lislaam fokk nga xam ko amul permission naan biir jàngaguma ko bi ñetti masala yii loo gàtt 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 àlluwa fokk nga xam ko ndax mooy lépp diine maarifatullah wa maarifatu nabii wa maarifatu diine lislaam kan mooy sa borom bi nga war a jaamu doo ko xamul doo ko mën a jaamu kan mooy yonent bi yàlla yebal ci yow nga war a royee ci moom sa lépp sa diine ak sa àdduna ndax sa alaaxira baax kan mooy kooku doo ko xamul doo ko mën a roy te nam gëmee woon yàlla nam doon jaamee yàlla jaamoo yàlla nam doon doxalee lan mooy diine ji yàlla yebal ci yow ñett yooyu fokk jullit bi xam ko moo tax suñu borom buy nattu nit ki ci bàmmeelam ci ñetti masala yooyu la lay nattoo kan mooy sa borom kan mooy sa yonent lan mooy sa diine kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam fokk ñu jéem a xam pas-pas ba mu yoroon lu mu ñu mën koo roy na mu daan jaamu yàlla nan la ndax ñu man di jaamu yàlla noonu na mu daan doxalee ay jikkoom ak nit ñi ñu daal di ko cay roy ñetteel bi mooy topp ay santaaneem bàyyi ay tereem topp sunnaam moytu lépp luy juuyoo aku doxalinam wala aw tëralinam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk jullit yi loolu ci màndargay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lay dugg suñ boroom subhaanahu wa taala daf ñoo sant ci aay yu dul jeex ci alquran ñu topp ko te topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul yéen ñi gëm topp leen yàlla topp yonent bi lu ne ngay dégg léegi nag gis naa sax démb benn waay bu nekk ci réseaux sociaux yi ne moom gëmul yonent bi nee na yàlla laa gëm te yàlla lim sant yonent bi mooy yonent bi gëm yàlla waaye ñun nag lu ñu yàlla sant loolu la fàtte am na lu yàlla sant yonent bi mooy yonent bi gëm yàlla waaye ñun nag yàlla sant ñu gëm yàlla gëm yonent bi ñun loolu lañu yàlla sant kon kenn ku ne na appliqué kuy woote woo gëm yàlla te boole woo ci gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam kuy woote woo jëfe santaane yàlla ci alquran te boole woo ci jëfe santaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo jullit lan moo tax yéefar yi nga xam ne dañuy takk croix wala ñeneen ñi am yeneen màndarga ñu génn leen ci jullit gi te pourtant gëm nañu yàlla yàlla la ñuy ñaan yàlla lañu yaakaar gëm nañ yawmal qiyaam dina am sunu yonent lañu gëm kon ku sol suñu mbubb tudd suñu tur te ne boole woo ci sa diine gëm sunu yonent bi ci jeneen diine nga nekk ju bokkal ak ji lislaam jii moom yàlla daf ñu cee sant ñu gëm yàlla gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku gëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii ñuy def nii ndax da nga ko def julli àjjuma ñëw di déglu imaam taxaw di déglu imaam ñu bàyyi loo xel nit ñi ne waxtu wi ilimaan bi nekkee ci minbar bi di xutba lépp loo def lu dul déglu xutbaam defoo la lislaam santaane li jàngal xuraan di foor lépp waxtu wi imaam bi di xutba déglu xutba imaam moo ko gën a foor mi ngi mel ni nit ki rukoo rek naan man fatiha laay jàng ci rukoo bi ndax moo gën a màgg subhaana rabbiyal azim jamono jooju ci période bi nga nekk
subhaana rabbil azim jooju moo gën a màgg fi yow alquranul karim noonu la diine di noonu la diine tëddee. kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam nit ki mënul am lislaam te gëmu ko, mënul am lislaam te jëfooy santaaneem, mënul am lislaam itam te bàyyiwoo ay tereem. fa in tanaza'tum fi shay, su ngeen di werante ci dara, farudduhu ila man, delloo leen ko ci kan? ci alquran kase? déedéet. farudduhu ila allahi wa rasul, delloo leen ko ci yàlla, delloo leen ko ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. lu ci yàlla àtte mooy àtteb lislaam, lu ci yonent bi àtte mooy àtteb lislaam. loolu lañu borom bi subhanahu wa taala sant in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir, bu dee gëm ngeen yàlla gëm yawmal qiyaama. yàlla wàcc aaya boo xam ne nattuwaay la ci kenn ku ne ci ñun, ndax bëgg na yonent bi wala déet. ay gaa yi jëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nan ko ñun niñ la bëggee, ñun niñ bëggee yàlla, niñ bëggee yawmal qiyaam ak niñ koy góor préparé. yàlla wut melo mandarga bu ñuy xàmmee ku bëgg yàllaa ko yonent. mandarga boobu mooy ban? mooy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp ay santaaneem bàyyi ay tareem. qul in kuntum tuhibbuuna allah, su dee seen bëgg yàlla gi dëgg la, fattabi'uuni, yonent bi ne leen seen woote gi ngeen di woote woone da ngeen koo bëgg yàlla bu dee dëgg la ci yéen, topp leen ma. fattabi'uuni, topp leen ma. su ngeen ko defee yàlla bëgg leen, faral leen seeni bàkkaar. yàlla dellu joxewaat ndigal, wa ma aataakumu rasul, lu yonent bi andi fa xudu jël leen, wa ma nahaakum anhu fantahu, lu mu tere ngeen bàyyi. kon ñàkk a jëfee li yonent bi andi, ñàkk a bàyyi ay tereem, mbugal lay waralal nit ki ci àdduna ak alaaxira. yàlla ko wax, falyaxtari alladina yuxaalifuuna an amri, ñuy juuyoog ndigalu yonent bi nañu moytu fitna dal ci seen kaw, an tusibahum fitna, nañ moytu fitna dal ci seen kaw, aw yusibahum adabun alim, wala mbugal mu tar ëllëg yawmal qiyaam dal ci seen kaw. mbokk jullit, ku topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam texe nga, ku ko mooy wàcc nga jubub yàlla subhanahu wa taala. bis dafa jàngal saxaaba yi lii tax ñu texe ci àdduna ak alaxira ne leen kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba, sama xeet wépp ay dugg àjjana ba mu des ku bañ. kan mooy bañ? loolu mooy question bi ko saxaaba yi posé, wa man yatba ya rasulallah, kan mooy bañ? fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla xamaloon ne ko ne dina am ñu bañ, dina am ñu bañ. ak topp su ne ni mu simple ak ni mu woyofee, gën a woyof fuuf yi nit ñi gàcc ci seen kaw, waaye dina am ñu ko bañ. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen c'est simple, man ataani daxala al janna wa man asaani faqad aba. ki ma topp su ma santaanee mu def, su ma teree mu bàyyi, kookaay kay dugg àjjana, moo ma nangul. keneen ka defut loolu nag, kookaay ka bañ. kooka mooy ka bañ, jërul laaj nu mu mel. kenn ki moom melokaan mooy ki topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu santaanee mu def, bu teree mu bàyyi. ki ci des nu ne la mën a mel, nu ne la mën a mel. bu tax taalifkat ba waxoon, law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu muti'u. woote woon na bëgg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ñàkk a toppi santaaneem bàyyi ay tereem, nee na loolu du dëgg. ndax nit ku mu bëgg da koy toppandoo, nit ku mu bëgg da koy toppandoo. xoolal waykat yeeg footballkat yeeg théâtre kat yi, nit ñi dañ leen di bëgg ba yegg ci ni ñuy watoo sax ñuy watoo noonu, wala déet? ni ñuy soloo itam ñuy soloo noonu. bu footballkat bi su soloo tubay ja xaw a mbaq sax, bu waa ji génne moom itam mbaqal tubayam pour wane ne diw footballeur nii lay solee tubayam, nii lay solee tubayam, ndax bëgg mu ko bëgg rek. kon nag ki bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam noonu lay copier léppam ca doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bokk na ci màndargay bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tawqiruhu wa ta'zimu, màggal ko, yëkkati ko ak daraja. wallahi ku yàlla wërsëgal ba nga dem fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd di ko ziyaara, da nga gis ay nit ñu ko bëgg lool. wallahi lazim da nga gis ay nit ñu ko bëgg lool, ñoo xam ne duñu ànd ak seen sago fekk ñi ngi dugg ci biir jàkka ji, dugg rek ci biir jàkka ji. wallahi lazim waxuma laa nag di diri ko ba di romb fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd,
nga gis ay nit ñoo xam ne seen bët sax duñ ko xëpp ndax taxoo di jooy foofu yonente bi alayhi salaatu salaam tëdd ak jàkkaam ja sax orma ji ko fa yàlla joxoon ba muy dund ba tey la ko yàlla jox kenn suñu faa yëkkati sa kàddu ci kaw kenn sañu faa yëkkati sa kàddu sa kaw ndax yonente bi yàlla dafa tere nit ñi ñuy yëkkati seen kàddu ci kàddu yonente bi alayhi salaatu salaam moo tax mag ñu baax ñi rahmatullahi alayhim ci bëgg giñ bëggoon yonente bi ak soppoñ ko soppoon ak warmaag dañ ko joxoon fu ñu daan jàngalee xadiisam sax daawuñu nangu nit dafa yëkkati kàddu fu ñu daan jàngalee xadiisu yonente bi daawuñu nangu nit dafa yëkkati kàddu balaa muy xotti lenn ci warma ji yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ko fonkul warmaaloo ko joxoo ko cër foo ma koy jox cër ak li mu ñu defal lépp inna arsalnaaka shaahidan wa mubassiran wa nadiran yàllaa ko yebal ëllëg yowmal qiyaam mu ñuy seede suñ jëf yu baax yi jëf yëpp yonent bi taxaw ci kanam yàlla saxal ko fa waaye dañu wommat jëme ñu ci àjjana ak yoon wa ñu fay yóbbu jàpp ci suñu gémmiñ yi ngalaat ñu ngir sori lañu lépp luy safara ak mbugal yàlla loolu lépp yonent bi alayhi salaatu wa salaam defal ñu kon ñun ñu war koo defal lii li tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu bukratan wa asila ñu war a gëm yàlla kon mu ñu defal lii ci yonent bi war a gëm yonent bi taxawee lii itam war koo ormaal war koo jox àqam di sàbbal yàlla bu dégg bëccëg ndax sant ko ci xéewal gi ñu defal ci yebal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk ndaw ngir gindi mbokk jullit bokk na ci warmaal yonent bi ak jox ko respect nga warmaal sunnaam warmaal itam ay xadiisam xeer ci jëfe sunnaam xeer ci ngoy ci sunnaam jiital lépp luy waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci waxe ku mu mën a doon na yonent bi wax rek na wér ne moo wax rek na wér ne moo wax rek li ci des sama fu ku topp yàlla ku topp yàlla topp yonent bi lu ci des mën nga ne sama fu ba dee ak yàlla yowmal qiyaam lu mën a laaj nga ne ko yàllaa ko bu yonent mbokk jullit yi bokk na ci worma gi nga xam ne saxaaba yi joxoon nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon ko sunnaam turam sax daawuñu ko tudd daawuñu ko ñemee tudd muhammad mukk ar rasul ki yàlla yabal an nabiyu muhammad ndaw lii di muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noonu lañ ko daan woowee ndax orma ji nga xam ne yàlla subhanahu wa taala jox na ko mbokk jullit yi bokk na ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam nga jàpp ci wooteem bi woote lislaam bi li ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam def ak li mu ci daj ci coona kenn xamul nu mu toll ku dox ku baagante diggante Makka ak Madina 480 quelques kilomètres ñun de ay auto climatisé yu sedd guyu lañuy war ci diggante boobu diggante Makka ak Madina suñu yoon wële passé ci mois d'août bi yàlla dañoo nattu oto bi ñu jëlee Madina 100 kilomètres la daw rek climatiseur bi taxaw maanaam oto bi seddatul pèlerin yi client yi tàqali ko seen sago ci saase ndax tàngoor wi ñu nekke ban solution lañ mujj def wàcc ci benn station dugg ci jàkka juñ climatisé woo beneen oto buñ climatisé mu jóge Madina pour ñëw jël ñu yóbbu ñu màgg ndax dañoo tàng allahu akbar malgré ñu ngi ci oto boo xam ne mën naa daw lu mu gàtt 90 kilomètres par heure lu ñu guddee ci yoon wi 5 heures de temps ñu yegg ci tëli boo xam ne dañ koo godrone ba mu tax lool yenn saa yi sax dañ koy wutal ay naqar lu ko naqaril pour chauffeur bi yëg ne mi ngi daw ci tëli ñu sonn lool ndax ñàkk climatiseur ba fokk ñu taxaw xaar beneen oto mu mbokk yi ci jamono jooju imagine ngeen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak jigéen ña mu àndaloon ak xale ya ñu leen di dàq entre Makka ak Madina 480 quelques kilomètres ci yoon boo xam ne da ngay yéeg montagne ak a wàcc ak a làqatoo ko dugg ak a génn 100 climatiseur waaye ay gileem dañu waroon loolu lépp sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dagg ko jóge Makka
dem Madina ngir rawale lislaam jóge Makka dem Madina ngir rawale lislaam ndax dafa xëy rek nekk Makka ñu ne ko mbir mi doxut mu ne kon naa dem Madina ndax mu dox déedéet dafa passé Makka 13 ans fukki at ak ñett nu ne mu taalee ko taal bi mu ta ba loolu yóbbee ko ci mu jóge Makka dem Taayif te entre Makka ak Taayif su fa nit ki doon dem ci oto soo taxawee Taayif waa Makka dañu mel ne ay melentaan ndax kawe gu Taayif kawe waa Makka aw tàngoor ci ñoom dafa yegg ci 45 degré soo demee Taayif fekk muy 16 degré xool leen comparaison boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax dafa jël auto climatisé pour jóge Makka dem Taayif pour sàkku ji ndimbal tànkam la yoroon ba mu fa yeggee lan la fa jëlee ñu boole ko ak ay dof ak ay xale ñu di ko sànni ay xeer mu war a dawee Taayif googu war a dellu si waat Makka gi mu dëkkoon loolu lépp pour diine l'islam mucc mën a tasaaroo ba yegg si ci ñun ba ñu war a bokk ci waa àjjana loolu yonent bi alayhi salaatu salaam dajoon après 13 ans yooyu mu jóge Makka dem Madina ñu foog ne mbir mi neex na at mu njëkk ma lépp mu passé ko ci ay kurti ak i defaraat tabax jàkka-jàkk organiser jullit ñeeg signé ay accord mook juif yeeg ñu ne mbir maa ngi bëgg a baax deuxième année ba lañ ko songu ci xare Badar ba mu ci jógee ba yegg ñu naan nañ faj ñi feebar jàppaat leen ñu ne ko gaa yaa ngi ñëwaat troisième année ba la xare Uhud tàkk quatrième année ba ay xeex yu ndaw ndawaat dox seen diggante cinquième année xaswatul ahzab ñëw allahu akbar sixième année 7 8 9 10 ba ci ni yonente bi alayhi salaatu salaam génne at mu jot ak guerre xam nga ne guerre lu mu gàtt da nga ko préparé 6 mois xanaa su jàllee da nga faj say malade dajalewaat say arme ak yooyu quelques mois coono boobu ci la yonente bi alayhi salaatu salaam nekk depuis ba ko yàlla yabalee ba këram mu wuyu ji àdduna mu wuyu ji borom subhanahu wa taala loolu lépp ngir diine l'islam yegg si ci ñun kon mbokk yi kenn ku ne ci ñun war na poser boppam question man itam lan laa war a defal diine ji nu ma war a def ba diine ji avancé nu ma war a def ba diine ji continuer yoon wi mu jaaroon di dox depuis jamono yonent bi ba léegi moo tax muy responsabilité ci kenn ku ne ci ñun mu jàpp ci wootab l'islam bi kenn ku ne ci ñun jàpp ci wootab l'islam bi waxuñu nag nga jóge fi rek ne imam nee na ma jàpp ci wootab l'islam bi kon àjjuma bi di ñëw maay xutba bàyyil imam bi xutba te nga dem jaayi soo amee 1000 francs ñëw jox ko imam bi ne ko ndax nga mën a toog xutba ndax xam ngeen imam mi dafa mën a toog xutba loolu question la imam de day tukki rek parce que boo imam tukki wut jàkk ji wantiloo yi danañu fay gisaguma ku participer ci fay courant bi waaye su imam tukki wut itam njabootam gee toog di ko xaar di ubbi jàkka ji dootul fa toog di ko xaar na leneen luñ koy xaar kon nag woo jàpp ci woote l'islam bi mooy kenn ku ci nekk participer ci kan li nga mënee te bul xeeb defal rek yàlla subhanahu wa taala ki ko joxeel 1000 francs te am 5000 moo gën a fort ci moom fuuf ki ko joxeel 5000 te am 10 millions waaye bu kenn jàpp ne am na ko war a jàpp ci diina ji moom di doxal man ma toog di seetaan soo ko defee rek yaa ngi dagg ay tiyaaba di ko may keneen na ñëpp jàppandoo falladina amanu bihi wa assaruhu wa nasaruhu wattabau nuura allati unsila maa ulaika humul muflihun borom bi nee na ñi ko gëm te jàppale ko te dimbale ko te ngoy ci leer gi ko yàlla jox ñooñ ñooy ñi taxe walladina amanu ñi gëm wa assaruhu ñu jàppale ko wa nasaruhu ñu dimbali ko wattabau nuura allati unsila maa ñu ànd ak moom ci leer gi ko yàlla jox ulaayika humul muflihun borom bi nee na ñooñu ñooy ñi taxe mbokk jullit yi bokk na ci melokaan yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kasratu salaatu wa salaamu alayhi bëri looy julli ci moom
bari looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wane signe la booy wane ne bëgg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. suñu borom subhaanahu wa taala bi ñuy sant ñuy jullee te sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne man de dinaa ko def. yàlla loolu la wax man de maa ngi koy def sama malaaka yu baax yi itam ñu ngi koy def kon yéen itam def leen. inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. nee na man yàlla maag sama yonent ñoo ngi julli ci yonent bi te yàlla buy julli ci yonent bi mooy yàlla ma ngi koy tagg di ko bàkk ca malaaka yu sell yi. malaaka yi bu ñu julli ci yonent bi ñooy ñi ngi ñaan yàlla mu yërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yëkkati ko ay maqaama. ñu ne tam bu ñuy julli ci yonent bi mooy ñi ngi ñaan yàlla mu yëkkati ay maqaama suñu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kon mbokk yi sallu ala abdillahi wa nabiyihi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. rawa al-bukhari an anas ibn malik anna a'rabiyan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mata as-sa'a qala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma a'dadta laha qaala hubbullahi wa rasuluhu hubbullahi wa rasuluhu qaala anta ma'a man ahbabta. qaala anas fama ra'aytu almuslimina farihuu ba'da alislami bi shay'in ma farihuu bih fa nahnu nuhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala nastati'u an na'mala ka amalihi fa idha kunna ma'ahu fa hasbuna. mbokk jullit lan mooy fayu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy ak fayam. alimam Buxaari nettali na jële ci Anas ibnu Malik mañ daan dàkkantalee surga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yaay ma ko indi muy lu tuuti mu ne ko damaa bëgg mu lay liggéeyal. Anas ca loola la nekk ba wuyu ji borom. waa ji ñëw ne yonent bi damaa bëgg nga wax ma kañ la yawmal qiyaam di tukki. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko loolu amul solo kañ lay tukki amul solo li am solo mooy loo ko waajal yow loo ko waajalee looy def ci loo nekk ba bu ñëwoon tey nga mën a dem. waaja ne ko xanaa bëgg yàllaa ko yonentam kase ci loolu laa nekk bëgg yàllaa ko yonentam. waaye mbokk yi ñu bàyyi xel ne bëgg yàllaa ko yonentam tekkiwul ne bëgg yàllaa ko yonentam gu ma denc ci sama xol bi rek mu jeex. déedéet dafay ànd ak melokaan yi ma waxoon ndax melokaan yi mooy signifier ne sa bëgg yàlla ak sa bëgg yonent baax na. waaye bëgg naa yàlla bëgg yonent bi hayya ala salaa hayya ala falaa nga ne naa jaay ci bitig bi. bëgg yàlla bëgg yonent bi as-salaatu xayru min an-nawm julli moo gën seen nelaw yi nga ne baal ma continuer rek ba 10 heures ma grasse matinée. déedéet loolu du bëgg yàlla ko yonentam. bëgg yàlla ko yonentam mooy jiital li yàlla ko yonentam bëgg. saxaaba bi ne ko man day bëgg yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca laa ne. yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko anta maa man ahbabta ëllëg yawmal qiyaam yaa ki nga bëgg yéenay bokk fu ngeen nekk. yaa ki nga bëgg yéenay bokk fu ngeen nekk. Anas nee na keroog dañoo kontaan ba ko xool suñ kanam yi xam ne bëgg nañu. nee na ginnaaw bi ñu duggee ci lislaam gisuñu lu ñu gën a kontaan loolu lu raw bis boobu keroog loolu yonente bi mu ne ndax ñun même suñu jëfal jëfe yonente bi même suñu jëfal jëfe Abu Bakar même suñu jëfal jëf ju toll ni jëf ji Omar di def bëgg nañ yàlla bëgg yonentam bëgg Abu Bakar ak Omar. nee na bu yowmal qiyaama suñu yàlla boolee ak ñii rek mu doy suñu yàlla boolee ak ñii rek mu doy. kon mbokk jullit yi nañu feddaliwaat suñu bëgg yàlla feddaliwaat suñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te góorgóorlu ci melokaan yi koy dëggal ndax yàlla boole ñu ak ñoom ëllëg yowmal qiyaama yàlla ñu ko yàlla defal.
ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى